assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeurs yi ñu bokk. tey nag ñu bëggoon a waxtaan ak yéen ci nit ñi nga xam ni dañu tudde seen bopp politicien sax baat bi ñaaw na waaye mérité wuñu ko ñoom. am na ku may waxtaanal démb mu ne ma xale yi day politicien la ñuy wax, ñi dégg tubaab nag danañu xam loolu may wax lu mu doon. waaye yaakaar naa ne ku leen tudd chien da nga tooñ chien, ndax comportement bi nga xam ni moom la ñuy am jëmee ko seeni concitoyen ñu bokkal réew mi, ñii di seeni mbokk, ñii di seeni dëkkandoo, ñii di seeni jegeñaale, nga xam ni amuñu ci soxla ci ñoom. ils n'ont que du mépris pour nous. bokk yi am na loo xam ni yabeel waru fa àgg, ñàkkal fayda nit waru fa àgg, xeeb nit waru fa àgg, te foofu weesu nañ kook ñun bu yàgg. ñoom dañ ñu considéré comme ay poule mouillée, ginaar yu tawte. ginaar gu tawte nag ku ko xam da nga gis jëmm joo xam ne ji ju yog góoral lay doon, dara du ko mën daanaka. li ko waral nag mooy musuñu leen a won suñu doole. est-ce que ñoom ñoo ñu dàq jàng? est-ce que ñoom dañ ñu gënub juddu? est-ce que dañ ñu ëppum xel? est-ce que dañ ñu gën a muus? est-ce que dañ ñu ëpp fit ba comportement bi ñuy am ak ñun mënula dakk? nous avons longtemps laissé faire. dañ leen a bàyyi ci seen sago ñu nekke li leen nekkee. am ci ñoo xam ni it nam ñoo leen ci far. am ci ñoo xam ni ñoo leen ci far, ñoo ànd ak ñoom parce que Sénégal cog gu dafee yàgg ba neexatul dindi. bokk yi ma dëgtal leen benn vidéo ci biiri vidéo. incha allahu loolu mooy doon suñu waxtaanu tey. daanaka ngeen déglu kii. war nañu jël suñu responsabilité. man nag bu fi tolloo damay jël responsabilité ndaxte ñu bëri ñi cohabitation il faut bien réfléchir. Sénégal fi mu toll xam ngeen cohabitation mënu fi am. blocage institutionnel moo fi, salaire yi bloqué, économie bi taxaw, réew mi yëpp mën na déboucher ci lu nekk. te bu boobaa ñu jëluloon seen responsabilité ñooy responsable. man nag damay jël sama maa ngi ñi ma àndal ñëpp, parce que lii may wax ñu waxtaan naa ceeg ñoom, considérant ay responsable du parti, mais jotewuma dara ak pouvoir. xamuñu ni ñoom li ngeen yëg la ñu yëg tey. waxtaanaguma ceeg ñoom, mais sama voix assemblée dinaa jàppale ñee pour ñu am blocage au Sénégal. dinaa ko def ma ci dara, sama réew laay. mbokk yi kii déglu leen bu baax waxam ji nag, na ngeen ko dégluwaat. waxtaan na ci waxtaanu ci yëgaguñu. déglu leen wax ji, déglu leen ko. mag muy dem bay fen day jaxase ay pédale. nee na il faut bien réfléchir. waaw, moom de réflexion am soriwul, ndax kooku nga xam ni moo wax loolu moo waxoon lii ma leen di tegal nii. man damay wax waa PDS yi bis bu nekk ni leen damay xaw a mer ci débat yi. parce que li ñuy wax Macky Sall yëpp defu ci dara. ndax li ñuy wax Macky Sall defu ci dara. centre Abdou Diouf de xam naa ni moo ko. centre Abdou Diouf de xam naa ni moo ko initié. ba mu ñëwee fekk ni de grande ville la nouvelle capitale. bi mu ñëwee fekk ñu ni la grande capitale. la nouvelle capitale. la nouvelle ta. mu ñëw Diamniadio. mu ñëw Diamniadio.
lam fa def ñëpp gis nañ ko. tous les techniciens. nee nañu foofu kenn waru fa tabax. nee nañu foofu kenn waru fa. parce que les sols sont gonflants. ndax suuf ya day noy. bâtiment yi ñoo ngay commencé fissuré. bâtiment yi ñoo nga commencé xar. lam fa bëggoon a def. lam fa bëggoon a def. xam nañ ko. nañ ko. la gare des gros porteurs. la gare des gros porteurs. congestionner Dakar. pour décongestionner Dakar. malheureusement. waaye nag. boo xamul. te laajte woo. te la da ngay tëñax tëñax. da ngay tëñax tëñaxe rek. te fa nga jëm du baax. aéroport yëpp xam ngeen ni moom la. aéroport beeg yëpp xam ngeen ni moom. malheureusement le TER. xam na ni du Macky Sall. moom mii xam na ni du Macky Sall. waaye xamul nuñ ko waroon a defee. waaye xamul nuñ ko waroon a. moo tax coono yi bari. yàlla daal ñu yàlla nañu yàlla dimbali. waaye leneen. dégg ngeen boobu itam mbokk yi kon kii di wax xam na ki mu amal affaire moom moo taxawoon démb di sikkal ay jëfam déglu leen beneen kàddoom gi mu wax. waaye li tax mu jaral leen seen bakkan depuis 2012 il s'est passé tellement de choses dans cela loo xam ni bis buñ ko xoolee musiba lay doon. ah oui. comme yéen. jógee ci départ ba mu ñëwee. daf leen di limal li nga xam ni moo xew ci réew mi depuis 2012 kenn gënu ko koo xam nag ñun it xam nañ ko waaye déglu leen nettali nar naa gudd nag ndax émission waxtaan wi moo ko laaj. jël décision instituer le visa d'entrée xaalis ba ci compte benn nit la doon dem. visa d'entrée yi la wax xaalis bi ci compte beneen nit la dem. ñu ni bàyyi nañ ko kooku dañ koy hommagé 12 milliards ah loolu foog Sénégal. Mittal Abdoulaye Wade réclamé 2500 milliards. Mittal la wax. première instance jàll. nga ñëw ni tribunal bi man ba fa jaar. kaay leen ñu négocier jox ma 75 milliards. mais kooku foog ñu seet ko. entre 2500 milliards et 75 milliards. dégg ngeen ko. entre 75 yi 70 yi moo duggoon. temps yi la ñu door a indiwaat 5 yi pour naan ñu def loi des finances rectificative fu mu nekkoon 5 yooyu 75 yi la ñu fayandoo fu ñu ko dugaloon. ay taux de change fii di wax di tappale. alors boo jógee ci loolu. problème centre international Abdou Diouf ñëw. xam nga ni centre boobu ñu naan ay 60 milliards ko foog ñu seet ko nga jógee foofu ak affaire bi ñëw dès 2012 son frère se trouve dans une nouvelle société à créer de 10 millions de capital social. affaire lu pétrole bi lay wax noonu leen di jox ay bloc ñuy jaay ainsi de suite war nañ ko seet ñu jógee foofu Diamniadio ben il y a un jeune Sylla là Abdoulaye Sylla paraît qu'il est attributaire de l'assainissement à 150 milliards il aurait encaissé l'argent il n'a encore fait et d'autres choses ñu jógee foofu ñu ni aéroport bi si mes souvenirs sont bons c'est à 400 moins de 500 000 400 et quelques milliards léegi on nous parle avec nu mu tuddati venant de 700 et quelques milliards te ñoom bi ñu ñëw c'était fini à 80%. 2012 bi muy gagné mars 2012 décembre 2012 la ñu waroon inaugurer aéroport bi 2012 ils ont fait retardé ko enlever la société bet la nekk ba ay 2014 duggan ay turc kenn xamul lu ñu dugganteeg ñoom turc yooyu ñoo yore kii aéroport bi loo nga def ci ñoom lañu jaar
te léeg-léeg boo fa demee dañal na ah du man il faut nga dem tel seeti tel. Alors xam nga loolu foog ñu seet ko. Affaire train express régional ñi ngi wax 168 milliards départ léegi ñi ngi wax ay 700 yi nangam 728 wax mais kooku duñ ko seet mais man TER bi mën na gën a cher TGV Nigéria dans le même temps ñu TGV tronçon bu njëkk bi 187 kilomètres ñun 550 milliards waaw boo di DCO ñu jaay la ko 200 millions nga bëgg jëndee Mercedes moins de 50 millions kooku nag yàlla ndax jaadu na wala jaaduwul loolu foog ñu seet ko. Ils ont tenté plusieurs fois des explications bu njëkk dañ ko xam ni ça ne tient pas la route ñu arrêté ko gaar yi dañu bari gaar yi mënuñu jël boobu yëpp tout dernièrement dégg ci jéem a expliqué naan ouvrage d'art yi ñoo bari waaw fañ koy def Nigéria dañoo xam lu fa nekk tey gis na benn message bu ñu ma envoyé di pare suñu TER bi ak TGV en France ñu xam ne bu ñu demee bay comparer loolu ñun ñu seerle loolu foog ñu seetaat ko donc affaire yi bari na donc loolu moo tax daf leen jaral seen bakkan foog mu jaral leen ko c'est normal moi je les comprends. dégg ngeen loolu mbokk yi kooku nag mooy waxaat ni waaye dama yaakaar ni ci biir langue gi ci bari ñoo xam ni ay candidat fandos lañu parce que candidat Macky Sall lañu mais sama voix assemblée dinaa jàppale ñee pour mu bañ a am blocage au Sénégal dinaa ko def. mbokk yi déglu leen bii. mi ngi débauché ay responsable mais loolu du dara parce que toujours man damay rappeler nit ñi lu xewoon diggante 96 et 2000 Abdou Diouf lu parti socialiste ku ñu débauché wul ci PDS ak yeneen parti opposé amul mais terewul 2000 ñu baat 2012 Abdoulaye Wade maa ngi nekkoon ci wetam entre 2009 et 2012 débauché wul amul Macky Sall li mu jotoon a am ci 2009 daf ko débauché mais jëriñu ko dara parce que en définitive sénégalais yi wote bu ñu loolu te ñooñu di dem moom la wax sànq ñooñu en vérité du ñu jóbbu 1/3 li ñu amoon mën na am sax bu ñuy dem ñu dem ci nii mais dañuy rétracté wu waat donc amul njëriñ li muy def yëpp amul njëriñ il n'a qu'à travailler loo def liggéey boo xam ni sénégalais yi dañ seen bët def nañ yëg ni kii kat def na liggéey boo xam ne am na njëriñ ci réew mi ñu ngi koy yëg fi ñu toog bu ko defee bu élection yi jot ñu dem woteel ko mais déboo say nit du mbokk yi dégg ngeen ko déglu leen bii benn la waaye li tax mu jaral leen seen bakkan depuis 2012 waaw boobu defe naa déglu nañ ko ba noppi kon mbokk yi lii luñ leen compilé loon la luñ leen dajale loon la ci seen kàddu waaye rawatina ci kàddu yi Papa Diop moomu barki démb moom ngeen dégg ñu ne dem na fekki Macky Sall yokkal ko doole nee na ci assemblée nationale kon li ma leen doon wax naan leen politiciens yi nawloo wuñ ñu yaakaar naa ne dara ump leen ci limal na ko it nag depuis 2012 li mu fi def ci ay njaaxum mook njoñom waaw kooku xam njaaxum yooyu wëlbatiku tey nga ne kooku dama koy dooleel ndax dama bañ a paralyser institution yi li fi xew lépp bërki démb
nettali nañ ma la xew ci biir Dantec ay nit ñoo xam ni seen àddina tukki na ay borom kër yoo xam dañoo xëy suba dàq leen ci seen liggéey pour lan parce que nee ñu Dantec dañ ko jaay ay espagnol lañ ko jaay jaayuñu ko ay doomi réew mi pour lan nee ñu amuñu luñ ko tabaxee genn wàll ga buñ ko jëndee jaayee dañ koy tabaxee li ci des xaalis bi dugg ci TER bi dafa gën a yey xaalisu faju bi dugg ci arena ba dugg ci stade dafa gën a yey ci hôpital 2012 déggoon ngeen Macky Sall mu supprimer Sénat soi-disant mu ne budget Sénat ba moom lay dugal ci inondation yi nag déggaat ngeen ginnaaw bi 766 milliards kon bokkul ak 7 milliards u Sénat ba. Les politiciens sont des monstres su ma leen koy wax mbokk yi mooy mbindeef lay doon léeg-léeg mu bëtu nit miinul day am ñeenti bët am juróom-benni nopp tooy xepp di buuj buuji wala mu yor ay dunq yori laaf yor karaw melokaan woo xam ne yow doomu aadama boo ko jëkkee gis rek sa fit day dem léeg-léeg dana rëy nag ba jéggi dayoo bu raglu lay doon ñooñu politiciens yi ñoo leen gën a raglu ay monstre lañu. Ce peuple a assez dormi nelaw yi doy na. Il faut cesser d'être des pleutres mbaqat moo nekk ci réew mi te dañoo war a bàyyi mbaqat gi jot na il est temps cogg yi moom ils seront toujours là su ëllëgee démb ñoom ñoo nekkoon ci wetu Ablaye Wade ba ñu fa jógee ñëw ci wetu Abdou Diouf ba ñu fa jógee tey jii ñi ngi ci wetu Macky Sall yéen xam ngeen leen ñoom ñepp am na ci ñu tuddee seen bopp ay communicateur traditionnel ñi façon bu nekk nga fa ay weteñ lañu ay weñ lañu fu tooy ñu dal ànd koog ñu tudde seeni nit seeni bopp ay njiiti diine ñuy muucu deretu askan wi di wañ seeni mbubb di naan seen ñaq ñun ñu toog rek di seetaan bàyyi ko ci dafa jot na sëkk nag parce que yëf yaa ngi bëgg ëpp ñi fi ñu jëm ak ñun mooy gas ñu suul dem dellu seen kër di naan ataaya bu ko defee bokk yi ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon incha allah asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.